sante bo kessela nen la way ko ko sante way ko ko sante te yalla necha te yalla necha sante gogo sante gogo da fay wey ba faaw day wey ba faaw yalla ci yalla boole sunu boss yalla ci yalla boole sunu boss di ko sante ci lu ci neex di ko sante ci lu ni neex di ko sante ci lu neexul di ko sante ci lu neexul di ko sante ci lu ñu xam di ko sante ci lu ñu xam di ko sante ci lu ñu xamul di ko sante lu ñu xamul di ko wëral di ko wëral di ko fédali di ko fédali di ko jëmmal ci kanamam di ko jëmmal ci kanamam moom rek mooy yàlla moom rek mooy yàlla mooy borom mooy borom mooy kenn mooy kenn mooy benn mooy benn mooy lenn mooy lenn di taasu ci barkeem di taasu ci barkeem di ko ñaan ci turam yu sell di ko ñaan ci turam yu sell ay barkeem ay barkeem duusu teraanga yi duusu teraanga yi mbambulaanu yërmande mbambulaa yërmande yàlla mu mu dañ nëkk yàlla mu dañ nëkk di sotteeku ci ngeen ci mbindeef di mu sotteeku ci kon ngeen ci mbindeef sayidina mohammed sayidina mohammed salallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom mi nga xam ne mooy mbindeef bi nga xam ne mooy mbindeef bi nga xam ne yàlla suñu borom yàlla suñu borom bindul ku mel ni moom bindul ku mel ni moom te dootul bind mukk te dootul bind mukk mel na yonente bi salallahu alayhi wa sallam benn mbindeef la woon benn mbindeef la woon ci lu yàlla bind ci lu yàlla bind soof na ko soof na ko sàllina yàlla sàllina yàlla mu bindaat keneen ku mel ni yonente bi bindaat keneen ku mel ni yonente bi salallahu alayhi wa sallam salallahu alayhi wa sallam yal nañ ko yàlla xeyal yàlla nañ ko yàlla xeyal yaa rabbi yaa rabbi yal nañu yàlla saxal yaa rabbi yal nañu yàlla saxal siratul mustaqim siratul mustaqim yal nañu yàlla saxal yal nañu yàlla saxal ci li yàlla bëgg yaa rabbi ci li yàlla bëgg yaa rabbi yal nañu yàlla musal yal nañu yàlla musal ci sanjub yàlla ci sanjub yàlla subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala yaa rabbi lépp lu ñuy am yaa rabbi lépp lu ñuy am yal na ci yàlla jiitu yal na ci yàlla jiitu lépp lu ñuy ñàkk lépp lu ñuy ñàkk yàlla bu ci yàlla bokk yàlla bu ci yàlla bokk yaa rabbi suñu tëbb suñu tëbb ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yal na wéy yal na wéy yal na sax yal na sax ba faaw yaa rabbi ba faaw yaa rabbi ci barke sayidina mohammed sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ziare ñu ziare mbokk jullit ñu fi nekk mbokk jullit ñu fi ne ñëpp kenn ku nekk kenn ku ne turam ak santam turam ak santam di leen tatagal di leen tatagal di leen jaajëfal di leen jaajëfal di leen wàccee seen wàccu di leen wàccee seen wàccuwaay di leen sant bu baax di leen sant bu baax di leen baalu àq yi di leen baalu àq yi ci tabaski bii ñu jóge tabaski bii ñu jóge di ñaan yàlla di ñaan yàlla yal nañ ko teewee yal nañ ko teewee nekk ñu déwén yaa rabbi nekk ñu déwén yaa rabbi yal nañ ko teewee yal nañ ko teewee at yu bëree bëri ay at yu bëri bëri yaa rabbi lépp luñ ci ñaan lépp luñ ci ñaan yàlla nangul ñu ko yaa rabbi yàlla nangul ñu ko yaa rabbi ay déwéni déwén ay déwén déwén ay déwéni déwén ay déwén déwén jaa ngeen jëf jaa ngeen jëf te du leen wàcce te du leen wàcce bu bokk jullit yi mooy bokk jullit ñi bu ñuy sàkku bu ñuy sàkku wala bu ñuy ñaan wala bu ñuy ñaan nañu ñaan yàlla suñu borom nañu ñaan yàlla suñu borom bu ñuy sàkku ndimbal bu ñuy sàkku ndimbal nañu jublu ci borom bi nañu jublu ci borom bi yàlla lu mu yor yàlla lu mu yor du jeex du jeex du far mukk du far mukk mbindeef ni yow mbindeef ni yow boo ko ñaanee boo ko ñaanee bu yoree mu jox la bu yoree mu jox la bu yorul du la jox bu yorul du la jox mën naa yor sax mën naa yor sax te du la jox te du la jox waaye subhanahu wa taala subhanahu wa taala di suñu borom di suñu borom benn doomu aadama benn doomu aadama du ko ñaan du ko ñaan ndaree mu jox la ndaree mu jox la yàlla suñu borom yàlla suñu borom dafa wax yonente bi ne ko dafa wax yonente bi ne ko lu ñu yaaj yonente bi rek lu ñu laaj yonente bi lu ñu laaj yonente bi rek dafay ne yonente bi waxal dafay naan yonente bi waxal buñ ko laajee ci jihaad buñ ko laajee ci jihaad dafa ne yonente bi waxal dafa ne yonente bi waxal buñ ko laajee ci weer buñ ko laajee ci weer dafa ne yonente bi na nga wax dafa ne yonente bi na nga wax luñ ko laaj ci mbiru diine buñ ko laaj ci mbiru diine dafay ne Mohammed jottali dafa ne Mohammed jottali waaye bi mu waxee ne waaye bu ñu waxee ne samay jaam samay jaam buñ ma yittewoo buñ ma yittewoo buñ ma soxla buñ ma soxla buñ ma ñaanee buñ ma ñaanee man yàlla man yàlla bu sës rëkk la bu sës rëkk la ci ñoom ci ñoom du ma delloo seen ñaan mukk du ma delloo seen ñaan mukk mbokk yi mbokk yi nañ delloo mbiri ci yàlla nañ delloowaat mbiri ci yàlla loo jox yàlla loo jox yàlla mu téyel la ko ba faw mu téyel la ko ba faw loo jox yàlla loo jox yàlla mu jàppal la ko ba faw mu jàppal la ko ba faw waaye loo jox nit waaye loo jox nit te yàlla newu ca te yàlla neku ca
lolu dem fenn lolu du dem fenn yalla ñu yalla dimbal yalla ñu yalla dimbal yalla bi mbolem yermande yi mbolem yermande yi mi ngi ci borom subhanahu wa ta'ala mi ngi ci borom subhanahu wa ta'ala ay magazinam ay magazinam du musa jeex du musa jeex ay barkem ay barkem du musa toxu du musa toxu ay ngeneelam ay ngeneelam da fay gëna bari ay gëna bari lo soxla ci yalla lo soxla ci yalla mi ngi fa mi ngi fa ci li nga yaakaar ci li nga yaakaar lo yaakaar ak lo yaakaar lan fa fof lan fa fof ak lo ko fogul nañ delo mbiri yalla nañ delo mbiri yalla buñu joxe yalla mbiri buñu joxe mbiri yalla mu tiyel ñu ko mu tiyel ñu ko waye buñu sagane waye buñu sagane dënk nit dënk nit fatte yalla fatte yalla yalla setan yalla setan yalla ñu yalla musal ci yalla ñu yalla musal ci setan yalla ñu yalla tiyel suñu mbir yalla ñu yalla tiyel suñu mbir ci zahir ak ci batin ci zahir ak ci batin ci barke sen naam ci barke sen naam Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbokk yi bu len nagu ci yalla suñu borom amna ko xamne waliwlawon wala qudbulawon way jumunago ci yalla suñu borom yalla rekiko bamu delu wat ganaw iblis ni muslu sa suñu amul fenn ci kaw suuf si wala ci ron yermande yalla fumu sujudul wala fumu ñaanul iblis aljana la nekkon mok adama ak hawa ak malaika yi demon na ba bokku ñu ëpp cër ci yalla suñu borom way naka la mujjé yalla toroxal ko dakku ko suril ko ay yermande tay waxuma yalla waxuma nit ñi waxul malaika yi way kep kuy mbindé boy muslu ci iblis ngay muslu lan mo waral lolu moy nagom ci kanam yalla yalla musal ci nagom yalla musal ci nagom yalla buñu gis suñu bop yalla buñu gis suñu jëf mbokk nagu baaxul de doomu adama bu nago musibala moy jëm yi nga xamne dañuy naan ñay ñu mujjuna leen lëg ñay nak ak lëg ak asure bo nago bo nekkon ci ñom baxtalu garab bi yalla dalay ndettel ba nga mujju fa gëna suufé yalla ñu yalla musal ci lolu ya rabbi mbokk yi buñu tiisu buñu décourager mukk yermande yalla du musa jeex yalla bugul doomu adama ñi décourager mbokk yi décourager baaxul daf benn mu yàqu nga na jeex na dédét dafal dafaatal bu yàggee da nga dajal mbir mi bu yàggee da nga dajal mbir mi mbokk yi buñu tiisu ci yàlla mukk julli dëgg du am stress julli dëgg du am naqaru xol ndax lépp lu am ci yàlla la lépp lu xew ci yàlla la lépp lu ñëw ci yàlla la mbokk yi bësa ngi ñëw feebar yi dina musa wër mbokk yi bësa ngi ñëw ci waxtu googu amna ko xamne moom bëtam dafa tuuru ba mu génn ci biti waaye mu ngi jël loxom taf ci bi muñ boo dee njaboot du yor ay njaboot bu la nangulul bu la toppul xamal ne amna ku la gën ci diine ci xeet ci askan ci waxtu googu yalla teg na ko lu metti lim la teg te muñ koy muñ
nañ delluwaat mbiri yàlla duñ delloo mbiri yàlla dana oyof sunu kaw yàllañ yàlla dimbale arabi yàllañ yàlla taxaw yàllañ yàlla sàmm yàllañ yàlla aar barke sayidna mohammed sallallahu alayhi wasallam yaara suñu kilifa yëpp yàlla ñu ngi jaar suñu kilifa yëpp di ci jiital al imam al akbar muhammadul amin jallo yàlla yàlla guddal fanam yàlla yàlla wëral cëram di ci teg al haaji lamin samake di ko ñaanal gudd fan di ko ñaanal wër di ko ñaanal mucc ak muccule di ci teg al haaji mbay fay di ko ñaanal gudd fan ak wër ya rabbi al murshid al imam al akbar ak al akbar musa umar njaay di ko ñaanal gudd fan ak wër ya rabbi sharif baba haydara di koy ziare di ko wàcce waaya al haaji al haaji di koy ziare di ko wàcce waaya borom dëkk bi Serin Daara yi taalibe yi ndongo yi ñu ngi ziare ñëpp Cheikh Abdou Khadir Dieng ñu ngi koy ziare Baye Modou Ndaw ñu ngi koy ziare Al Hadji Malo Sankare ñu ngi koy ziare kilifa yi fi teew yëpp ñu ngi ziare ñëpp di jël loxo xolam saafonte ak yéen na leen jaa ngeen jëf te bu leen wàcce gum di ñaan yàlla di ngeen ñëwee ci jàmm yàlla nañ delloo ci jàmm noonu ci barke sayidna mohammed sallallahu alayhi wasallam suñu jóge bërëb yu sori yi bërëb yu xëcc yi bërëb yu xëcc yi gis na ñëpp yàlla yàlla fay leen am nañu fi julli tey Canada lañ ne yàlla yàlla fay leen am nañu fi julli tey Europe lañ jóge yàlla yàlla fay leen am nañu fi julli tey bërëb yu fasantiku ñu jóge bërëb yu fasantiku yàlla yàlla fay leen yàlla ñu yàgg fekkee ajuma yu bëri bëri arabi sant na bu baax gis na lépp taalibe yëpp gis na seen taxawaay di tabaski bi weesu amul kenn ci taalibe yi ndaree alhamdulilah rabi seen teranga yegsi na di joxe ay xari tabaski yàlla yàlla fay leen di joxe malaan yi yàlla yàlla fay leen di joxe koddaa yi yàlla yàlla fay leen di joxe addiye yi yàlla yàlla fay leen gis na ñëpp gis na ñëpp gis na lépp waaye laata mu koy gis yàlla moo ko njëkk a yàlla ko njëkk a gis yàlla yàlla fay leen di leen bàyyi ki nga xam ne mooy alimul ghaybi wa shahada lu réer xam na ko lu feeñ xam na ko du nelaw du gémentu du gewentu mooy suñu borom yàlla yàlla fay leen ci barke sayidna mohammed sallallahu alayhi wasallam daira ahbar ñu ngi leen di ñaanal di leen jaajëfal ci ziyaara bi ngeen joxoon Cheikh Mohiuddin yàlla yàlla fay leen yàlla lañ ko teewee ay ndigri déwén ay ndigri déwén ya rabbi ci barke sayidna mohammed sallallahu alayhi wasallam assalaamualeykum wa rahmatullah.